xam-xam bu bari boobu tabaraka noonu la mënoon a jaam yàlla. ni ñu waxee ci Cheikh Ahmed Tidiane Gaye di ko wax ci wàllu lasraar. waaw nga xam ni ci wàllu lasraar. foofu nag la ñu bari réeré ci moom. gis nga dafa am benn bis boo xamante ni ci orphelinat bi dama toogoon di sikkar benn tur yàlla. tur yàlla bi adadu sama la. mu am benn tëgg bu ma doon tëgg man may sikkar ba ci yàgg ma am benn lu mel ni haatif lu ma la wax ni ma yow waroo wax lii nga war a wax c'est-à-dire tur bi dafa am ñaari aw jur benn bi mooy xayla muuha beneen bi mooy xalay muuha man may sikkar benn ci ñaari tur yi bi ma lu mel ni haatif yi bi ma dikkale rek ma daal di teg sama kurus daal di daw dem ci Serigne Cheikh Tidiane Gaye bi ma ñëwee rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ma ñëw rek fekk mu génn ci salle bi di dugg ci baytu xalwateem boobu ma ni ko Serigne Cheikh dama laa soxla woon mun ma lan la xam moom dañoo yeewal teewal soo ma laa mos gis may football ak xale yi war a yore Serigne du football ak ay taalibeem nanga ma ñëw ne ko dama am benn sikkar benn tur yàlla bu ma doon sikkar léegi ma sikkar ba ci digg bi mu mel ni dama dégg haatif mu ni ma man waruma sikkar boobu beneen awjuh bi laa war a sikkar mu ni ma xanaa xayla muuha la ilaha illa te waxuma ko ni ko man xayla muuha laa doon sikkar wala xalay muuha mu ni ma benn la xayla muuha ak xalay muuha mu ni ma soo ko àddadoon sax du jar ngay ñëw fi dégg nga mun ma soo ko àddatoon di nga xam te ne xayla muuha ak xalay muuha ñaar yooyu ñooyam mais li gën a yéeme du loolu am na benn rakkam ndeysaan ku ñu wax Serigne Ahmed Gaye waaw rakkam la dafa ñëw fekk bis ñuy waxtaan ci jambiiru almuhallada la jambiiru almuhallada waaw léegi nag bi mu ñëwee fekk ni ñuy waxtaanee ci jambiiru ak di waxtaani amu jaala xabla ma lii hudri Ahmed Gaye mi ngi may dégg mi ngi Louga. ndeysaan rakku si Ahmed Tidiane Gaye la. wallaay dégg la. mu ni yéen ay chinois ngeen di làkk wala lan. waaw c'est-à-dire ngir walla Cheikh. ni mu mënee asraar. est-ce que nga xamante ni Al-Fathul Mubin. Al-Fathul Mubin. téere la boo xamante ni. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. moo ko taalif ci asmaullahi al-husna yi. est-ce que def ci ay talsam. léegi nag talsam yi njëkk a commencé ci talsam ya dafa am talsam bu ñu tuddee dafa am bu ñu tuddee jambiiru almuhallada la xam nga loolu moo jàpp ci ay alquran ba la ñuy dégg fa jamaanaahum jamaan est-ce que léegi nag ay tur yàlla yooyu ni mu ko métti gis nga ni mu déggee lugatul arabiyya mu déggee arab ñu naan moom mufattish la wala nangam noonu la xamee asrar wallahi dafa géej woon ci asrar géej boo xam te ne soo ko côtoyé wul doo ko xam moo tax nga gis ni taalibe Cheikhna Sidi Ahmed Tidiane seen wàllu xam-xam seen ragal yàlla seen wilaaya dañuy génn àdduna rek waaw mu dem nga baale ko rawatina sax téeréem boobu laa yafqahuun laa yafqahuun waaw laa yafqahuun nga xam ni waaw fa tabarakallahu gis nga xam nga am na ci benn téere bu muy waxee naan bu muy waxee mu kilo ne mu ni duumu mu ni Cheikh Ibrahima Niass ma ko wax mu ni duumu ala al inkaari wa nahnu ala al adkaari est-ce que duumu ala al inkaari waaw wa nahnu ala al adkaari wa nahnu ala al adkaari waaw xam nga loolu Cheikh Ibrahima Niass ma ko waxoon mais da koo taxaw dugal ko ci duumu ala al inkaari wa nahnu ala al adkaari loolu de mooy laa taltafit ila naiqil munkiri wallahi xam nga moom tabarakallahu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye dafa am benn bis mu dem Mbuur sa boor kër maam Tafsir waaw mu gis benn jàkka mu jàpp rek ni comme yeneen jàkk yëpp rek ni ñu mel rek ndeysaan ndekete jàkk Thierno Mansour Baro la ba mu duggee nag ci jàkk ji di julli julli gi teey julli gi dal julli gi baax comme ni nga xamante ni moom noonu la tam di jullee ko Sëñ Abbas nee na mu kabar ànd ak imam bi jàng fatiha rukuu
nee na mu jàng ay tasbihaatam comme ni mu daan jullee këram. waaw. mu gis imam bi jullee noonu mu ne ah xanaa sujud bi kay du gaawee du mel ni rukoo bi sujud bi ñëw gën baax rukoo bi waaw. nee na ci biir julli gi dafa kontaan ba ni teewlootul julli gi ndax kontaan bi mu paree dafa baamtuwaat. imaginez niveau jaamu yàlla bu toll noonu. waaw. julli gu teey bu ko yàlla xamloo mënloo ko mu nàmp ko ci Sëñ Abbas génn xam nga jàkkay Sénégal yi seen julli ni muy gaawee. waaw. ndeysaan mu yaakaar ni jàkk yépp nag ci walla nag jànkatu yàlla la. du jullee fu dul jàkk. xoolal loolu. su xasee génn jàkk ju mu njëkk a jot foofu lay jullee. est-ce que. te nekk imaam. waaw. ci këram nekk imaam ci fa mu dëkkoon sa papa ba mu ko njëkkee gis daf ko xool rek mu ni kii de taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la. Chérif El Hadjani El Fatimi. laajal sa papa. waaw waaw wax nga ma ko. wax naa la ko de. moo ko gis daf ko seen rek muy ñëw rek mu ni kii taalibi Tidiane la. sa papa ñëw nuyu ko mu ni ko sant mu ni ko sàll mu ni ko sàll ni ko benn bi yàq moom yéen nit ñi ne Sëñ Abbas ko moom. est-ce que. sa papa ñëw ci man yendu ci man ñu julli timis ca jàkk ja sëñ Cheikh moo jiite woon. waaw. ba ñu jullee ba pare. waaw. sëñ Cheikh gis ko mu toog di wasifa te fekk waxoon na ci suba ñi mu taxawaloon ni leen kii taalibe Tijaan la. waaw. te boobu xamul sa maas. xamul sëñ maas. waaw. mu dellu si waat ànd ak man ñu ñëw ci jàkk ji di julli. bi ñu jullee ba pare toog wasifa bi ñu wasifa ba pare ñuy génn nag moom mu jaaree ci buntu imam bi di génn di dem ma ne sëñ Maas nañ dem nuyu sëñ Cheikh ñu ñëw di ko nuyu mu jox ko loxo rek mu ni ko sàll ma ne ko ah yéen ñaar da ngeen xamante mu ne gis naa ko ci suba ci école ba ma ko xoolee rek laa xam ne kii taalibe Tijaan est-ce que. sëñ Cheikh yemul foofu de. waaw. ma ne ko sëñ Cheikh kii sa goro la mu ne sama goro ci naka ma ne ko kii mooy denc Fat Diagne sama mag mu ne Fat Diagne mel na ma ne ko waaw waaw wallaahi kii mooy borom këram mu ne lu mu tudd ma ne ko sëñ Maad Sall boobu xamante wul ak sa papa premier jour bi mu ko gis. est-ce que. noonu la daan def sax mu ni su ma lekkee ceeb. mu ni ceeb su ma ko lekkee danaa xam ndax ci jaana ko togg wala ah kooku moom. sëñ Cheikh Diagne Gaye beneen nit la rahmatullahi alayhi wa radiya anhu xam-xamam ragal yàllaam wilaayaam darajaam maqaamaam yëpp daf koo nëbb. dëgg la macha allah. waaw daf koo nëbb ba dem. waaye nag ni mu mënee li ma bëgg a feeñal rek mooy ni mu mënee alquran ni mu mënee lugatul arabiya noonu la mënee asraar. loolu da jar naa xam. waaw man asraar la mënoon lool xam nga tey jii mu nekk ni am na ñu bari ñoo xamante ne ci asraar boo leen laajee jambiiru almuhallada la mooy la mënuñu ko tekki waat. kenn mënu te loolu tarsam rek la tabaarakallah sëñ Cheikh moom waxtaan ci moom du jeex. du jeex. waaye